xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. kii di Daouda Mine di ab juriste chroniqueur di ki nga xam ne xam-xam dafa màcc jëmale ko ci yoon mi doxee ginnaaw ba Aïssata Tall Sall génnee daal di méngale muri kiiraay biñ daan amal jëmale ko ci Farba Ngom ak biñ daan amal ci Ousmane Sonko ginnaaw ba muy nekk ci opposition bi daal di wax que ne ci bu Farba Ngom bi waa commission d'adop dañoo jalgati yoon ndax jébbaluñ ko woon dossier Farba Ngom bi te ne ci bu Ousmane Sonko bi waa commission d'adop bi ko doon amal dañoo jébbale woon dossier complet wu Ousmane Sonko te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di wax que ne waa commission d'adop bi dañoo jalgati yoon ginnaaw ba ñuy muri malaanu kiraayu député bii di Farba Ngom ginnaaw ba kookee di Aïssata Tall Sall yëkkatee kàddu yi ni mel nag kii di Daouda Mine daal dina ci andi ay leeral kii di Daouda Mine ne ba ñuy muri malaanu kiiraayu Ousmane Sonko ginnaaw ba muy nekk ci opposition bi ne coow loolee moo ngi tàmbalee ci plainte bi nga xam ne Adji Sarr ci wàllu boppam moom moo ko amaloon jëmale ko ci Ousmane Sonko ne si li ni mel nag Bassirou Gueye mu fi nekkoon procureur de la République moom moo nekkoon maître des poursuites ne kookee moom moo sàkku woon ngir ñu daal di ibbi ay enquête préliminaire daal di koy jëmale ci coow loolee ne ginnaaw ba enquête bi paree si la kookee di Bassirou Gueye jëleen dossier bi daal di koy jébbal Mamadou Seck mu nekkoon juge d'instruction ngir kookee daal di xool ndax am na ay éléments à charge wala ay éléments à décharge yuy sabab ñu daal di mën a topp dossier boobee waaw wala déet. nee nag ginnaaw ba Mamadou Seck jëlee ndogal ne dañuy topp dossier boobee ne li ni mel moom moo sababoon ginnaaw bañ daan muri malaanu kiiraayu Ousmane Sonko ginnaaw ba muy nekk ci opposition bi waa commission d'adop amoon ay dossier ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi ndax ne procureur de la République moom moo sàkk woon ñu amal ay enquête préliminaire te ne enquête préliminaire yooyee ay PV d'audition la woon te ne li ni mel moom moo sababoon ñu amoon akub dossier jëmale ko ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi waaye nee nag ba ñuy daal di muri malaanu kiraayu député bii di Farba Ngom biir assemblée nationale ne coow loolee moo ngi daal di dooree ci benn rapport bi nga xam ne waa CENTIF ñoom ñoo ko daal di amal te ne waa CENTIF ñoom buñ saisiré procureur de la République te muy Ibrahima Ndoye ne kookee dootul nekk maître des poursuites waaye day am compétence liée maanaam waa CENTIF dañuy wax procureur de la République que ne jébbal nañ la akop rapport et ci saasi nga koy jël daal di koy jébbal juge d'instruction bi doo def enquête doo def dara waaye compétence liée la ñu ñoo la sous juridiction luñ la wax loolu ngay def ne li ni mel article 65 moom moo ko may waa CENTIF ne li ni mel nag moom moo sabab ba ñuy muuri malaanu kiiraayu député bii di Farba Ngom amul woon benn rapport ndax ne procureur de la République amulul woon pour def ay enquête préliminaire donc ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw bañ daan muuri malaanu kiiraayu député bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba muy nekk ci opposition bi mu amoon akub dossier waaye nag bañ daan muri malaanu kiraayu député bii di Farba Ngom amutoon akub dossier. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.